mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen site bi di jant bi TV di site buy woote jàmm liggéey jub juboo jubale ak jaamu yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk ak jant bi TV aboneel bés kolos bi man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm. bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala sayidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama tasliman asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki ñi bàyyi xel ci rajo yi jant bi FM ak ci Touba ak Thiéniere FM ca Ndakaaru ak Leer gi FM ci Louga waaye itam ak ci jant bi TV ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar di leen ndokkeel ci weeru tedd yi nga xam moom lañ nekk di weeru safar di safarul xayri ñuy dënmal bis bu tedd boo xam ne ci la sëriñ bi jóge woon ca Mbàkke Bari ngir dem ca tukkeem bu barkeel boobu nga xam ne nee na bu demutoon moom liñ bëgg ci moom duñ ko am waaye moom it am na lu mu bëggoon loo xam ne bu demutoon loola du mën a jàppandi kon nag bis la boo xam ne moo ko wooteel boppam njëkk koo defal boppam def ko bisub sant yàlla ngir li ko ci suñu borom defal ci ay xéewal ngir waajal bis boobu nag moo tax réseau DTL ak itam jant bi TV ñu ci njiital sëñ Cheikh moom sëñ Aliou ñu ngi koy nuyu bu baax ñu ak sëñ Ablaye Samb soxna Maam Fatima ak ñi nga xam ne ñoom la ñu seqal liggéey bi ñu ànd ak sëñ Moustapha Niass ñu bëgg a ñëw nag di am ay émission ay jotaay yoo xam dañ koy def ci kër ci atti Cheikhul Khadim ñu ñëw tey nag ci attu Cheikh Mamadou Fadal nga xam ne ku wax màggalu Touba fii ci Touba sa xel dana dem ci Serigne Fallou ndax moo ko fi njëkk a woote ndax bu njëkk ku nekk rek fa nga nekk nga ko doon defee ni ko Serigne bi santaane waaye Serigne Fallou nag ni mu ko waxee woon ne waa penku ba dañoo am kiiraay ñun tamit nag dañoo am kiiraay kon nag ñu woote ko fii ndax damaa doon koo xam ne ngóontu ma ca damaa bëgg lu baax ca mu sañoon ñëpp lu baax la ñu am moo tax ma bëgg na ñu andi ko fii ci wetam di ko fi defee moo tax kàddoom gu barkeel googee nag dëppoo naa ngërëmam dëppoo naa mbégteem moo tax tey màggalu Tuubaa gis ngeen ni mu mel ngir waajal ko nag kon ñëw nañ ci kër Cheikh Mamadou Fadal fekk fi kenn ci njabootu Cheikh Mamadou Fadal muy Serigne Aliou moom Cheikh Mamadou Fadal mu doon koo xam ne tam ku ñu xam la ci xam-xamam waaye tam nangoo tam joxe xam-xamam dañ koy fekk fii sax muy jàngale di jàngale xam-xam loolu defe naa ne xëy na mën naa ne am na de waaye bariwut ndax ak jotam may ko wax dëgg yàlla ndax kilifa la waaye nag teewut xam ne lii mooy ndonoom mu bokk ci ñi sàmm ndono li yàlla na ko yàgg taxawee moo tax ñu ñëw nag fas yéene ñëw nag jogleel ko jotaay bi tey ci turu nag kër Cheikh Mamadou Fadal gi yëpp niñ ko taxee woon nag ci kër Cheikh Mamadou Fadal ci ay at yu wuute yoo xam fu ci nekk taxaw nañ fa sama xel mi ngi dem ci foo xam ne taxaw woon nañ ko fa rek ca ndeysaan tey yàlla dafa mu làqu jamono muy sëñ Mamor moom Cheikh Mamadou Fadal yàlla ci borom yokk leer ki yërmande ak itam ñeneen ci ñoo xam ne ci njaboot Cheikh Mamadou Fadal taxaw nañ ko fa tey nag ko ñëw nañ ci kër sëñ Aliou kon sëriñ bi ñu bëgg laa jox kàddu gi rek duñu la wax fooy tàmbale ak fooy yem moom daal mi ngi noonu Cheikh Mamadou Fadal waaye itam màggalu Touba ak Serigne Fallou ak màggalu Touba loolu daal lañ bëggoon nga ñëw ceeg ñun bisimilah. aoudu billahi min asheytan rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina wa mawlana muhammadil amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain sëñ imaam na ngi leen di nuyu bu baax di jàllale nuyoo bi ba ci sëñ Cheikh Ali mi nga xam ne mooy borom kër gi di suñ mbokk di suñ xarit di suñ lépp ñu bokk ci wet yu bëree bëri ñoo ngi koy bàyyi xel bu baax a baax te leen sant ci taxawaay bi xam naa nag yëf yi dana xaw a dama xam nu ma lay def rek waaye moom wax moom dama cee sawarut lool ndax dama ko mënewut yaakaar naa li ma xam li muy néew tëlegee wax ko raw waaye nag bisub sëñ Touba bii noonu nga ko waxee rek ndigalul sëñ Touba moo ko digale woon moom ci boppam daa ko defal boppam bi mu fi nekkee moo ngi fi nekkoon ñëpp ñu koy def ndax na di ci sant yàlla xeewal yi mu am yëpp ci bis bii la ko yàlla ci demam gii la ko yàlla jaar la ndax waxoon na ko boppam ne bu dewuloon ci géej gi dana moom ci boppam sax du baax ci moom ak nun ñëpp kon nag ngi koy sant la yàlla bu baax ci bi ko yàlla tegee nattu bi te wala ni ko wolof yi waxee képp ku la bëgg a liggéey la laa bëgg a añal moo tax nag li ko yàlla tegoon lépp mu xam ne li mu am lépp ci bis bii la ko yàlla jaar la ci la tàmbalee moo tax muy sant yàlla loolu nag ci li sëñ Tuubaa wut ak ñu bare bari bokk na ci mooy ñu xam ñëpp ci ñi ma mës a xam li wax sax bëri waaye ñi ma mës a xam ak ñi ma mës a dégg ñëpp mosuma ak kuy
feetu wala bànneexoo bis bu coonam tàmbalee liñ gën a xam mooy bis bu coono ba jeexee wala yàlla defal la ak weefal ci nattu yam la teewoon lañ baaxoo feetoo waaye sëñ bi nag di feetu bis bi nga xam ne ca la nattu ba tàmbalee ndax xam ne nattu bi bu amu doon dara du baax te kon li mu am lépp du ko am kon nag ñu ngi ñaan yàlla nañu ci yàlla yóbbu ak jàmm te ni ko sëñ bi digle woon di bisu mbégte la ak bernde ak bégal njaboot gi tam bañ a ànd ak dara lu naqar yàlla ñu bare bari sax dañ ñi nga xam ne dañoo baaxoo di weddi dañuy wax ne màggalu Tuuba ñenn ñi nga xam ne sax dañoo sañ ba lu leen neexoo dañoo wax ne noos la daanaka rek waaye juumuñ nag ndax sëñ loolu la sëñ bi waxoon dañ bernde li tàmbalee ci ganaar bi ci gileem lu waaye mën na ko ci def santale ko ci yàlla yaakaar naa bu fekkoon ne sëñ bi nag léppam ci yàlla moom dafa dara lu génn yàlla lu génn lislaam bi kenn du rey ngir sëñ bi dañ koy rey ngir maanaam la ñuy lottal kenn du ko def ngir du ko tudd ndax buñ ko defee ngir leen nag mu soppi ko ay lu kenn xamut te sëñ Tuubaa jommaat nag loolu kenn du ci wax lu naqari yàlla it wala nga du ko ci def waaye nag waxuñ na bu ñëwee na kenn ku ne julli nangami rakka wala nañ jàng nangam buñ ko ci defee nag bëgg ci ndax lu baax li wala fi wax cere ju neex cere diw daqe bis bu baax wala bisu sant yàlla nga sant yàlla ci jaamu ko ci wana ci say mbégte sa bànneex ci fa yàlla yem loo tamit lu neex yàlla bégal ci nit ñi loolu yaakaar naa ne dara nekku ci moo tax bi fi xew-xew yi fi xewoon ci gannaaw ni ci sant sëñ Muntaxa mi nga xam ne moo fi nekkal sëñ Tuubaa loolu la ñu waroon tàmbalee sax waaye da sori ci nun ba nga xam ne buñ tudd turam it lu ñu wax ci moom lañu jiital ndax moo fi nekkal sëñ Tuubaa te jàpp nañ ne mat na ko sëkk ñu ñaan yàlla yàggal ko fi tàggal yéeneen bañ demee ba maanaam faratay islaam yi sax ñu taatil ko ñu tere ko bàyyi ko aj Makka sax ñu bàyyi ko waaye yëpp waaye li nga xam ne moom du farat du sunna kenn mënu ko tudde man doob sax lu dañuy sant yàlla rek moom dara jarul ñu bàyyi ko kon nag moo xam ne murid yi fañ yóbbu sëñ Tuubaa bokk na ci li tax may taayal wax nag man ñaari samay wax damay xol laay waxee te kuy wax ñëpp am xel nga war di waxee te li ma gëm boo ma koy wax daanaka man rek lay teel moo tax nag te jàpp ma ne am naa lu ma war a wax nit ñi man daa jàpp ne am na lu ñu ma war a wax waara ku may waar laa gën a soxla ci di waar kenn te bëgguma it wax lu nekkul ci man moo tax waaye ni ma gëmee sëñ beeg ni ma gëmee diine jeeg fi sama pas-pas toll loolu man la itteel du loo xam ne da nga ko war a wax nit ñi ndax boo dee jox nit ñi bind day fekk da ngay jàpp ne yaa leen raw wala boo leen di juban daa fekk ne yaa leen gën a jub wala boo leen di yee day fekk ne ñii nelaw yow ku yeete waaye la sëñ Moussa wax ko waxoon li may nelaw du tee ma yeete li may gëlëm du noonu la ko waxati woon du tee ma woote waaw man nag sama yeete mooy xam naa may xaran ba ñëpp yow rek ndax xaran yu bari sax ci yeete lu bokk waaw kon nag ñu ngi sant bu baax a baax te buñ santee sëñ Tuubaa ci santale ko yàlla di sant yàlla mi nu dimbal xewal ban bokk ci ñi koy màggal ñoo ngi sant sëñ Fallu man maa ngi koy sant tey ñaan yëpp sant ko it ndax kat ndigalul sëñ Tuubaa waaye daje gi fii moom sëñ Fallu kon nag buñ santee buñ wax jërëjëf sëñ Tuubaa wala nañ cee teg jërëjëf sant sëñ Fallu itam ndax xewal gi moo ñu ko defal bu doon moom te léegi yemut ci jullit yemut ci taalibe yi yemut ci jullit yi yemut ci waa Sénégal adduna bépp ko yëg ndax boo nekkee Amérique wala France Europe wala Amérique wala Asie wala Afrique fu nekk compagnie aérienne dañ ko yëg marchandise dana fa jógee maanaam lépp économie bi adduna bépp ci dox dañ ci jàng ci li mu ay kaamil yoo xam ne kenn du ko jàng ci dara lu màggal gi dañ fi jàng ci xasida dañ fi bëggalante yoo xam ne dañ fi daje ay bokk daje fi kon nag ñëpp ñu war a sant sëñ Tuubaa compagnie rek ci réew mi war nañu sant sëñ Tuubaa ndax ay milliards lay dugal ci jamono yee jàlloon ci gannaaw daa am ñu daa wax naa màggal gi ñooy nag xëral leen ci dugal ndax dañuy wax ci loo xam ne xamuñ ko kenn ku ne ba bëgg a nopp la wax ci la nga xam te am ci dañuy jàng diine jàng yeneen bu ko defee ne màggal gi du farat du sunna du lii bu ko defee te day yàq économie réew mi ndax bu ñëwee lépp day taxaw boo demee Dakar kenn ndox waaye ñi nga xam ne loolu lañ jàng te xam ko bi ñëwee dañuy wax ne safaan bala sax far màggal gi day tax réew mi lépp dox économie bi day yëngu ndax économie mooy lan mooy jënd jaay waaw ñi bay waaw xaalis loolu doo ngay économie léegi nag kon màggal gi ñëwee ni yëf yi wëlbatikoo dara demewu ni ndeke ñoom de wax dëgg yàlla dimbali nañ xam nañ ci diine ji waaye xamuñ ci économie nag dañoo war na yem ci lañ xam rek
moo leen tax a dugg njumte kon nag ñëpp lay ñoo ko yëg sëñ Tuubaa nag noonu la mel maanaam ñëpp la njëriñ loolu ma wax fallaahu yansuruni wal xalqu tatbauni fil barri wal bahri daa naf'in bila darari léppam day jëriñe te lor amu ci noonu la mën wax sànq rek bi sëñ bi biñ demee ba réew mépp àdduna bépp jaxasoo bañ kenn ñëmewutu daje kenn ñëmewutu wax dara sëñ bi ne suñ bisu sëñ Tuubaa bi moom te sëñ Tuubaa sax woote wu ko nag moo tax li may wax war dañoo sant sëñ Fàllu ndax màggal gii ñu woote woon bañ jaral nu ñëpp di jànkonteeg ay tiitaangeek lu ne ñu attan ko ngir teew si bis bi loolu bokkut ci sëñ Tuubaa digle ko sëñ Fàllu ko digle kon nag loolu jar naa bàyyi xel bu baax a baax teew gi Tuubaa ndigalu sëñ Fàllu màggal gi nag màggal bis bi nag jëfi sëñ Tuubaa waaye ndigalu sëñ Fàllu loolee nit ñi attan cee jaay seen bakkan ba ñëpp ba ci lépp ñëw loolu rëy na lool kon nag yàlla nañu ko yàlla fayal moom itam ñu ngi sant bu baax a baax te di dénk suñu bopp di dénk suñu mbokki taalibe suñu mbokki réew mi ndax nun kat yàlla doon defal lu rëy a rëy ñëpp a sedd waaye yàlla fàtte moom sëñ Tuubaa ku ko am ko ne war nga sant yàlla bu baax réeralewut wootewut jëme ci boppam wootewut jëme ci njabootam bañ na ko sax ba yoonam yi nga xam ne tuddewu ko maanaam boo ko déggee ku ñëw ku xamul kuy sëñ Tuubaa boo ko déggee doo xam yoon yi fu mu jógee fu mu bokk leneen lu mu doon nag da nga ci dégg bu dëkk wala nga dégg ci askan wala nga dégg ci tur wala nga ci dara te sëñ Tuubaa li maanaam ñëpp la yemaloon daa mel na ku yor kuy seddal la yor ndab loo indi mu dellu ko ñi bokk ci waxuma baatin waaye zahir si ñi bokk ak mu ëppale woon ci ñi bokkul am na ñoo xam ne bokkuñu ak sëñ bi boo leen dee lim luñ bokk ak sëñ bi xam naa da nga jege aadama ak aw bala ñoo daje te kenn ëppale woo leen ci zahir si wax baatin nag waxuma waxi baatin waaye te yaakaar naa baatin bi noonu lay demee ku am pas-pas ci sëñ bi te liggéeyal ko te am te doyloo ko te am te looy def ànd ceeg pas-pas yaakaar naa baatin bi gën la ko jege ci bokk tax mu ëppale la ci kon nag sëñ bi moom yàlla na ko yàlla fayal daal waaye sëñ ma delluwaat ci fàttali ko mooy kii woote bis bi yàlla na ko yàlla fayal waaw. yow ñëw ci ñun ci ndénkaan yi nga doon junj ci nekk la ñu war a dundale bis bi dëgg-dëgg muy bisu màggal. waaw mooy la sëñ bi waxoon boppam rek li tàmbalee ci ganaar ba ci gileem kenn ku ne ubbi sa xol yaatal sa kër yi génn néeg yi loo mën nga def ko ci te lépp nag ànd ak tegu ci maanaam la sëñ bi waxoon ci gàmmo ta'zimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati kon nag màggalu sëñ Tuubaa lu ko waaye defal moom islaama ci war a jiitu desu fi def lu naqar yàlla desu fi jaxasoo ay góor ak jigéen desu fi mooy yàlla desu fi def lu wax lu neexut yàlla te lu ci waaye defit na la réew doom ba nga am ko sàkku ko amin lu dagan def ko ci yoonu sëñ Tuubaa bu ñu ko defee daal yaakaar naa loolu laa ci jàpp ne moo ci waaw. léegi sëñ bi nga baal ma waaye itam wax nga sëñ Fallou ne moom moo wootee màggal gi loolu ku ne xam na ko ba ñëpp di ko dajale fii moom kon war nañ ko ci sant bu baax waaye itam bu ñu mënoon a xam tuuti rek ci diggante sëñ Fallou ak Cheikhul Khadim. sëñ Fallou ak Cheikhul Khadim moom xam naa daa bokk ñi nga xam ne kenn fekku ci sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa léppam moo ko léppalit maanaam moo sëñ Tuubaa baayam mooy nijaayam niñ ko na ko sëñ Musaa Ka doon waxee tey sëñ Tuubaa ko jàngal moo ko defal lépp ba fi sëñ bi ba sëñ jógee ci tukki ba ñëw ba ni mu génn àdduna suñoo tàggoo xanaa ba mu nekkee njaareem ne ko toogal Tuubaa ñoo bokk nekk gànnaar ñoo bokk nekk jolof ñoo bokkoon lépp lu mu xam sëñ bi ko xamal lu mu am sëñ bi ko xamal man nag li may sant yàlla bokk na ci maanaam sama dara mënut a génn sëñ Tuubaa loo tax maanaam lu may xol laay waxee ndax yàlla suturaal na ma ba ma bokk ci sëñ Tuubaa jaare ko ci sëñ Fallu nga xam ne amul lu may sëñ Tuubaa geneen doon seen bokk ci maam Thierno nga xam ne kenn fekku ci sëñ Tuubaa kon nag loo tax may sant sëñ Fallu moom mooy ki nga xam ne mooy te moom moo ko waxoon ci làmmiñam nit ki li gën a neex ci wax booy wax nga wax la mu waxoon moo xam ne man mii maay sëñ Tuubaa feeg yéen nga may gis sëñ Tuubaa bu ngeen maa fekk gis doomi sëñ Tuubaa waxalu ma ko nag ndax du bëgg ko wala par waaye moo ko waxoon te mu ngi koy wax doomi sëñ Tuubaa fi ngi teew maay sëñ Tuubaa feeg yéen a may gis sëñ Tuubaa kon nag te la mu waxoon it loolu sëñ Tuubaa li may wax ñaare ne sëñ bi moom bu doon kaf sax mu sappi ko dëgg far ak kafam dëgg lay doon waaye du kafe caaxaan ba ko sëñ Fall ne jaay naa njureel gi dox suñu diggante jënd ko taalibe jël taalibe gi defaat ko addiyee ba ko bàyyi Ceerno Fall yaakaar naa moo doon jot li ne ko sëñ bi moom nee na du doom ji bëgg a doon bàyyam ndax amatul bàyyi ndax jaay na njureel gi jënd ko taalibe mu ne sëñ bi moom nee na doom ji bëgg a doon bàyyi du taalibe bëgg a seex moom ab taalibe rek la mu ne ko duma taalibe sax bu ñu tuddee sëñ Tuubaa ma nekk ci biir rek
moom lépp mooy sëñ Tuubaa daa jël boppam seel waaye loolu nag am xel mu rëy rek lay tekki ndax nit ki boo amee benn jox boo ko lekkee benn nga am boo ko defee ci yàlla boo joxee benn mu defal fukk gën caa néew jëm kaw moom nag mu jël ak taalibe yi nga xam ne ci lañ defe ne fii la ñëpp mën a yem mu jël taalibe gi ci boppam joxewaat ko àddiyee bu ko dee la muy am kenn xamul nu mu tudd far moom ëpp nag taalibe li moom ëpp nag taalibe sëñ Tuubaa ko jur moo ko yar moo ko jàngal moo ko defal lépp waaye li may wax it waxtu wu ne mooy képp ko dégg bu muy waxtaani sëñ Fallou tàmbali ba jeexal te tudd Cheikh Mouhamadou Moustapha wax ji des na am lu ci nekk ndax sëñ Fallou ak sëñ Moustapha ñoo bokkul lépp ñoo maase daanaka ndax juróom benn weer ak nangam lañ rawante mosuñoo tàggoo ci dara sëñ mosu leen tàggale ba muy nekk gànnaar ak Jolof yëpp mag ñoo fa bokk nekk kon nag lu kuy wax sëñ Tuubaa ba sëñ Fallou ba daaneel te tuddoo Cheikh Moustapha wax ji des na waaw naka safaan bi noonu la nag ku waxtaani Cheikh Moustapha ba daaneel te tuddoo sëñ Fallou am na lu nekk ci biir kon nag ñi ci des door cee topp ndax yàlla daa def ne kuru sëñ Basiru ak ñi daanaka ak sëñ Baara rek ñi ci sëñ Fallou ak sëñ Cheikh Moustapha dañ leen mag gu yéeme goo xam ne ñenn ñi daanaka xaw mën nañ leen waajur daanaka waaye teewul ñëpp sëñ Tuubaa leen doon xoolee ka ca gën a néew ci at moom la gënoon a jàppee sëñ bi kon nag loolu waris na ko roy ci moom xam ne sëñ Tuubaa nag pas-pas rekk ci jariñ sëñ Fallou ko lépp lu loo dégg fi ñu di ko wax ci yoonu murid bii wala ñu ci faaw nga dëkk ci turam am na yaakaar naa audio bu ñu koy wax sax naa yoonu sëñ Tuubaa nag loolu tubaab bi wax inspecteur moom laa ci moom ku mu ci dugal dugg ci ku mu ci génn mu génn ci loolu nag li ko may du sëñ Tuubaa du parparloo de farlewu ko da ko jënd da ko liggéey kon nag ñoom ñaari ñooñu nga xam ne ñoo fi nekkaloon sëñ Tuubaa Cheikh Moustapha moom ba fi sëñ ndax li may wax ma sooruma ci wax loolu ndax léegi day wax yoo xam ne xam nga wax daa jafe te kuy wax ak ñëpp dangay xam ne maanaam sëñ Tuubaa bi mu fi jógee yoon wi loolu laay wax léegi dama ko xalaati noonu bàyyiwu fi yoon projet la fi bàyyi ab naal bu ñu bëgg a def waaye Cheikh Moustapha ko taxawal ba mu àggee sëñ Fallou ko defaraat lépp ba mu àgg ku ñëw nag sofaat ci ginnaaw noonu laa gis nag mën naa ñoom di waaye noonu laa ko gisee ndax boobu Touba amut ay benn ci kër fi nekkoon jumaa ji amu fi yoonu murid daanaka aw tur la woon ay amut te Cheikh Moustapha doon taxawaay bu jafe-jafe ndax ku ànd ak sëñ Touba ba gisatoo ko ku nekk ci sa kanam kooku ku doy waar la war doon ndax mënut a jaay woon nit ñi baatin bañ gis ko te ñi ci bari ñoo waajuram àndoon te ñoo ko mag te boobu alal ji demoon noonu amul lu muy jox kenn te jamono ji naqarin lool te tubaab bi doon sànq sëñ beeg di ko sonal ñoom la ko seqal diggante tubaab beeg mag ñeeg yoon weeg ak yëf yi te fexe ba lépp sotti lool sa su réeréeréer kon liggéey bu réeréer def ci yoon wi mën naa wax ne moo ko taxawal sëñ bee ko tëraloon moom moo ko taxawal sëñ Fall boobu ñooy def ci lu ñëpp nag def sëñ Tuubaa nag amul kenn ku bokk ci moom dangay wax ne man li ma gëm te loolu lay wax te ay gëm daanaka jor di waxtaane mooy sëñ Tuubaa doomam yëpp ak ñim defar rawatina doom yi kenn ku ci nag daa am genn wet gu muy wane ci sëñ bi ñii fitu sëñ bi la ñuy wane ñii di wane baatinam ñii di wane xelam ñii di wane ak laabiram ñii di kenn ku ne daa am wet gu mu ci wane boo leen boolee ñoom ñëpp nag am sëñ Tuubaa du tax ñu mat 100% nag xëy na 80% wala 90 boobu gën jaa bëri 10 yi moom kenn fekk ko ci moo ko yoral boppam ñëpp boo leen boolee ndax dañoo ne murid lu ñuy def lu ne sëñ bi la jógee jël yi ñuy daanoo li ñuy def ak lépp sëñ bee ko njëkkee leen wutee suñu jël ak bopp sëñ bi mooy nun léeg suñu xol day seet ba nuy daanuy jël ak xalaf-xalafee ko jooyee ko def yëf as ngir su gàtt ñu génn ci moom nag day gën a yéeg rek moo tax dara mënu woon ci am dara luy lore mënu ko lor ragalu dara ndax gisatu ko sax ba liñ attan ci moom it li mu at matut asakay li mu attanoon ci yant bi lim nu jaral la ko yàlla jaraloon yant bi jar matu ci kon nag li ni népp moom lu ñuy jéem a sëñ Tuubaa daal mooy murit 100% keneen koo fi gis nag yaay seet pourcentage boo ko jox waaye kenn mutu 100% waaw jërëjëf Mbacke loolu moom am na solo loolu wax dëgg yàlla kon xam nañ ci bu baax ni Cheikhul Khadim radiallahu anhu moom diggam ak boromam kawe na lool diggam ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kawe na lool waaye nag bàyyi na fi tam ñoo xam ne tam ñu mat lañ li ñu doon moo tax projet bi mu taxawaloon projet bi niñ ko Sëñ Muntaxa waxee rek laalu suuf da ko dal nag Cheikh Moustapha ak taxawaay bi mu taxaw
dañuy fàttali rek bi fi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dégg jógee ak taxawaay Seydina Abou Bakar nga xam ne kon laaj na fit waaye laaj na ak dal laaj na ak xam waaye laaj na tam passif ak xel mu rafet loolu kon taxawee na ko waaye Cheikh Modou Fadel mi nga xam ne tam ndax ñoom ñaar ñoom ñoo ci magoon ca seen diggante tam su réewutoon lool te ñoo defandoo lépp ni nga ko waxee moom itamit taxawaay bu am solo boo xam ne ci wetu Cheikh Moustapha ba Cheikh Modou Moustapha ba mu fi bàyyi ko moom itamit liggéey bi laalu suuf dafa daal di cay sof rek taxaw ca moom itam ba li ñuy waxee finalisation bi moo ko def ba lépp daal di àgg nga mën ko mandargaal sax ci jumaa ji ak taxawaay bi ñu ci taxaw léegi nag sëñ bi nga xam naa ne fi ñuy tëjee kàddu yi mooy wax nañ ci Cheikh Mouhamadoul Fadal junjaale nga sax diggam ak ñi mu bokkal Serigne Touba la ko doon Cheikh Mouhamadoul Moustapha ba ci Mourtada la ko doon Soxna Fadja ba ci Soxna Maymuna moom ay doomi Serigne rek la leen defoon wax nga tam junj nga loolu lépp waaye léegi nag fi mu bëggoon ñu tëje fi mooy ñu dellusiwaat rek ci diggante màggal gi ak diggante démb bi ko Cheikh Mouhamadoul Fadal wootee wala sax bi ko Serigne Touba njëkkee woote doon ko defal boppam ak itam ba ni ko sëñ Fallou wootee ñu di ko ñëw fii ci Touba ak it ba fu mu nekk nii ni ñu koy taxawee nii bu fekkoon ne da nga koy taqdir wala da nga apprécier lan nga ciy wax. maanaam yokkute geeg ak ni ñu koy taxawale ci wàllu pëstef beeg ni ñu ko doon defee démb ak ni ñu koy defee tey. waaw xanaa ñu gën a man sëñ ma jox kenn kii waaye li may xalaat daal mooy moom ni nga ko waxee Touba sëñ Touba ko digle woon sëñ Fallou ko woote waaye nag loolu waxin la ndax sëñ njiit lu neen la dama koy mooy abbaloo ci alaaj baara taalibe rek fi nekk ñoo fi def lépp ndax dañuy wax ne sëñ Modou Moussa moo taxawal dëkk bi moo def lépp moo taxawal jumaa ji sëñ Fallou ko moo ko tàmbali ba mu sori lool te bu fi toogoon àggale ko sëñ Fallou ba mu fi jógee sëñ Fallou àggale ko ñi sees ñëpp di sof du jumaa ji du jeex bu mukk te projet sëñ bi jumaa ji benn rek la ci woon waaye doon lépp maanaam ñu roy ci mag ñu njëkk ña nañ meloon léegi la am yi gën a yokk léegi la xam-xam bi gën a yokk léegi la lépp gën a yomb ndax li ñuy wax nii rek fi ne màggal gi bokk na ci li taxoon ñu so màggal gi mooy nit ñi mën di daje ndax boobu communication amul téléphone amul rajo yi daanaka doxul def at mu jot taalibe yi mën a daje ñu fàttalante ñu wax fu liggéey bi yëfi sëñ bi toll ñu demati ba déwén léegi nag ginnaaw loolu lépp jot léegi fi ne li may wax fii nit mën naa nekk ci Japon di ko dégg mën naa nekk ci Hawaï di ko dégg mën naa nekk ci Afrique du Sud wala mu nekk ci Finlande wala Suède ba àdduna bi daj fépp nit mën na di ko dégg kon war nañoo gën a góorgóorlu bu baax a baax te kenn ku ne booy ñëw Touba nga bàyyi xel bu baax a baax a baax ndax ne sëñ Touba du woon daa bëgg ñu sant yàlla waaye waxut ñu fi bànneexoo ko foo ko defee ndam nag bu tuuroo bu feesee day tuuru ba bàyyi lu ci bëree bëri bokkuñ ndax sëñ Touba ba dajal alal tax ko woon a jóg bëgg mbooloom bari tax ko woon a jóg nit ñi nekk fii bu ñëwee ñu bàyyi xel loolu bu baax a baax jàngewaat ci xam ne bisu coono la sëñ bi wax kon nag àdduna luñ fi coono yi fi mën a nekk ñu jànge ci muñ maanaam ñu jànge ci màggal gi yàlla xam ne sëñ Tuubaa bakkanam la jaayoon ngir taxawal islaam noonu ginnaaw laaj lu ñuy bakkan wala àggaguñ ci bokk xam nga damay dégg ñu bari di wax ne léegi coono jeex na de loolu ëpp naa wax de ëpp naa wax yàlla bu mu ñëw rek yàlla bu mu ñëw waaye bu ñu demoon ba mu aajee ko it dañoo war a def ñun suñu royukaay mooy sëñ Tuubaa bis bu ñu demoon ba mu jar ñu jëfandikoo leen lu lool it ndax sëñ bi kat xam nga damay dégg ñaan ñi dañuy wax ne sëñ bi non violent la woon dañ koy wax non violent xam nga man xaw naa ci am xalaat tuuti mooy dañ ko deful lu ko jar waaye dégg naa sëñ Moussa Ka am xasir bi nga xam ne wolofal bi nga xam ne keroog la mer ba dóor tubaab ba xaañ ko kon sëñ bi daana xeex dañ ko deful lu ko jar xeex waaye bis bu jaree xeex mu xeex kon yàlla bu ñu war a xeex nag waaye bis bu ñu ci àggee waaye jàpp ne rek nun lu mën a xew dañ naa xeex amatul nañ xam ne yàlla suturaal nanu ba ñoo ngi ci jàmm te fii ne suñ julli yi ñu ngi leen di sonal ak bunn xataal ak toroxal ci àdduna bi yëpp te nag mas naa ko wax nit ba mu ne fu ne fitna nga fi am noonu nag fitna amu fi defut ni ma ne ko man de ni ma ko gisee mooy daa mel ne diine ji daa doon ndox ñu fekk ñoo xam ne dañoo tilim mar téere itam kenn ku ne jox la sa wàll ci ndox mi ñee fóote ko ñii sangoo ko ñii naan ko
boo bëggee kenn ku ne nga jeexit ja ndox mi am ci wam nga dindi ko ku da ngay njëkkee ñi fóotoon boo leen diwee ñu fóot wala ñu sangoo boo leen diwee lu taq rek ñu daal di malaat nañ meloon ñu ko naan nag lu ciy fexe nun ñi nag nooy ñi ko naan moo tax nun la ñuy mujjee nun suñu daal dañ ko naan sangoo wuñ ko ñi ko sangoo foo leen seen rek xam ne ñii ci diine ji lañ nekk nangam ndax lii firnde ji mooy yàlla bu mu am mukk waaye bu amoon buñ daloon suñ kaw bëgg fay jële diine ji noo ciy mujj nun dañ ko naan kenn mënu ko dindi ci nun am na ñoo xam nag dañ ko sangoo bëgg maa tooñ kenn boo leen seen ñu dem nga xam ne ñee ci moom set nañ nag ñu nag mën ngaa gis nit dafa nit mu taq ci kaw fekk ma ca biir waaw dana naan diine ji kon nag yàlla nañ bàyyi xel bu baax a baax ndax sëñ Tuubaa li mu am lépp ci yàlla rek la ko amee ci topp yoonu islaam topp yoonu yonent bi ak bëgg yonent bi ak liggéeyal ko la ma waxoon ne xusuur yi xalat wala ahlu an ni tafarraqat li madx alladi anul madiu xasiru moom waxut ci xeex de waaye bëgg yonent bi di ko tagg rek ñu ne ko doo ko fi defe maanaam buñ ko ne doo ko fi waxe mu ne dinaa ko fi waxe buñ ko ne doo ko fi defe mu dinaa ko fi defe noppi mooy du ma noppi xeexal mooy du ma xeexit nag waaye bi keroog ba ko bañ ko jotee xeex na kon nag nun nañ def noonu sëñ bi gënal na suñ bakkan gënal na suñ daal gënal na suñ lépp buñ ko defee daal yaakaar naa ne màggal gi nag ñu te li ci gën a am solo it mooy dëkk bi xaw naa doy waar lool ñu bàyyi xel ñi nga xam ne dañoo yaakaar sëñ Tuubaa jóge fi ñu jóge ñëw fi amuñ luñ lekk amuñ fuñ dëkk amuñ lii maanaam buñ ko na ci ñëpp yëg seen bopp am na ñi nga xam ne yàlla may na leen bañ mën a bernde def seen kër am ñoo xam lekk sax duñ ko def bu waree nañ ko yaatal ba mu àgg ci ñoom te bu jàllee ñu jàngee ci ginnaaw màggal gi it ñu jàpp ne am na nit ñoo xam dëkk bi am na fi ñoo xam ne sëñ Tuubaa rek lañ yaakaar waaye sonn nañ lool képp koo xam ne am nga lu la ëpp nga bàyyi ci xel bi yees ñu xam ne bernde bi sëñ bi doon yàq te ñaari màggal da ñuy tuur ak def yëpp te tuuroo xaj na fi la ñuy tuur am nañu ko soxla ci dëkk bi buñu daan ba kenn soxlaa ci dëkk bi am nañu ko soxla ci réew mi kuloo wasrabu wala tusrifu ndax sëñ Tuubaa la fu mu ci yoon ci yàlla lay dalaat kon nag ñu góorgóorlu la ci te kenn ku ne yaatal sa xol yaatal tey nag ñu jànge ci it sëñ bi dañ ko doon li ñuy wax diaboliser jotatu ak tubaab bi dara tubaab bi jotatu ak sëñ bi dara ay nit doxoon seen diggante jaxase leen bañ defee ne la sa tubaab bëgg sëñ bi la sa tubaab bi yor sëñ bëgg ko li sëñ bëgg tubaab bëgg ko waruñoo na jote dara waaye ñu bàyyi xel loolu baax a baax xam ne yàq suñ der wala dëkkal suñ dëkkut wala ñuy wax ci noonu lu noonu wala sëñ Tuubaa sëñ bi nag daawul xeex ci lu ko jarul te dafa fi mas a wax ci bañ defee caricature yonent bi gannaaw bi am ci Jeune Afrique yaakaar naa am journal bindoon ci sëñ bi wax lu ñenn ñi mu kii leen may man dama bëgg lool ndax buñ saagay yonent bi sëñ Tuubaa day yàkkamti ñu jox ko wàllum barkeelu ci te tudduñ keneen nag buñ saagay yonent bi sëñ Tuubaa lañ ci teg loolu nag day wane nuñ jegee nuñ mel lu bokk waaw buñ tuddee yonent bi wax a wax bàggal te tudduñ sëñ Tuubaa day mel ni mu koy waxee demoo ni te moom moo sus rek yonent bi buñ dóor yonent bi rek yi fi aw ci moom moo tax bañ saaga foofu dañoo saaga sëñ bi mais dañ koy barkeeloo waaw nun ñi itam nag dana war a mel noonu sëñ Tuubaa dañ ko daan tuumaal di yàqu daram di ko wax lu noonu nu barkeeloo ko ku fi nekk te waxaluñ la dara defoo dara méttiwu la dara defoo dara da nga war a jàpp ne yow bi sa taalibe bi boo tudd am du sikk nu bàyyi xel bu baax a baax rek jàng maanaam màggal gi na doon jàng waaw ñëpp baax na man waxuma ci kenn dara waaye ni ma ko waxee sànq bi ñuy bëgg a def rek ñëpp baax waaye noonu sëñ Tuubaa lañ xam bu kenn ko ne jàppee ci la nga jàpp noonu sëñ bi am nañ lu doy sëkk kon nañ ci jàpp doyloo ko doy na tey doy na ëllëg ci li mu doon jàngee ci àdduna li mu doon doxale ak ñëpp bu ñu ko doyee lépp dana baax incha allah. jërëjëf Mbacke Balla sant nañ bu baax a baax a baax kàddu yi am na solo lool dégg nañ ci sax ci ni nga waxoon sànq ci ne sëñ bi bu ñu wax mukk ne xeexut ak nasaraan yi kay xeex na ak ñoom ci manière ba mu doon xeex ak ñoom waaye fa yëf yam waaye waaw ndax loolu li koy gën a firndeel sax dafa mel ne am na ci fu ñu ko doon laajee ci aw yoonam mooy ñan ak ñen ñooy kiyam lu ci nekk muy tontu ba ci àgg ci nekkoon ndax yow da nga jihaat yëkkati jaasi xeex di jihaat mu ne leen man daal damaa mel ne surga boo xam ne rek borom tool bi moo koy xëyloo fu mu xëy fu ma xëyloo daal fa laay xëy wala liggéey na fu xaw ma tey daal fii la ñu ma xëyloo boo liggéey na fañ may xëyloo nag xaw ma ko
kon xam nga dàqul loola. waaw te dama ci aw naqar ne les non violents dañoo wax Mahatma Gandhi wax ay Martin Luther King di wax ñeneen ñoo xam ne bokku kenn war tudd Sëñ Tuubaa di leen tudd mi ngi mel nag li naan ginnaaw Dakar Touba déedéet Touba ak Dakar bokkuñu fi ñu jëm bay bokk waaw waruñoo bokk daal ñee di ñuy wax non violent ba sëñ bi def non violent di ko bind ak ba ñuy wax di sigal nit ku ñuul ak di ko xeexal ñooy juddooguñ bu ñu wax fii di wax ne ñu doon xeexal der bu ñuul def nii ba sëñ Tuubaa di wax naa falay sooy jiw sawaadul ci safaatul fata su wal faam boobu ñooñ juddooguñ ba sëñ Tuubaa di wax naa nuñ ko waxee toon sax inni ujaahidu bil ulami wa bi tuqa abdal xadima loolu mu xaymin shaahidu ba waaye gàndee ki kooku juddooguñ wala dañuy ka ca mag day door a juddu kon nag sëñ Tuubaa njëkk na yooyu yëpp te ñooñu bokkuñ ñooy àdduna taxoon ñu def sëñ bi nag woote wutoon ngir loolu maa ko wax waaye sëñ Tuubaa ay nit ku ñuul ak ko xonq tax ko woon a jóg moom lislaam ko taxoon a jóg waaye nag ginnaaw nun dañ noo yeb ba jàngal nu ko yar nu ci ba nun ñu defee ne tekkiwun dara mu bëgg nag déedéet dina tekki na nu itam rek xam leen ne yéen ak ñëpp a yem duñ naxuñ ñoo gën waaye nun ñëpp a yem loolu lan sëñ bëgg noonu te mu koy wax booba ci saa ay atam bariwul kon nag sëñ Tuubaa moom weesu na sëñ Tuubaa am ñëpp la ñëpp ci war a bokk nit ñu ñuul ñeeg xonq ñaag julli yeeg ñi du julli sax ci lañ bokk ndax ba muy ñaan yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawat irham jami al wara yàlla mën naa yërëm ñëpp bu ko neexee bu fekkee yàlla du ko am na ñoo xam ne dañuy def ne sëñ Tuubaa ñaanal leen moom bu ko yàlla moom lépp boo koy ñaan ko lépp monsieur lam la jox mu jox la ko ñëm bëggutu yërëm du leen yërëm waaye na ñaanal ñëpp moom day wane ne ñëpp la yéen a jàmm amul kenn ku mu yéenewul jàmm kuñ koy xoole wala ñu di ko def nag loolu la ñu war roy màggal gi ab jàngukaay la dañ ci war di jàngale man nag bu fekkoon man du ma jàngalekat waaye man waa jàng waaye ñu ko mën te di ko def dañ ci jàngale bu baax ñu ci jàngaat sëñ Tuubaa yoon moom xàlloon mu doon def ñi mu fi bàyyi itam ñi nga xam ne ñoom dañu xoole sëñ Tuubaa ñi ma ci sañ a waxal wala ko ma waxal ñu bàyyi xel ne sëñ Tuubaa andiwu fi ab dynastie li arab yi wax usra malika ndax sëñ Fallou moom mu jox na ci misaal ber moom mooy wane ne moom bëggatu ñu ko wax doomi sëñ Tuubaa sax te doonatu ko ndax sëñ Tuubaa du ba mu ko nangulee rek la jaax kon nag noonu ñi ci des it maa ngi labiré sama bu deen labiré ñu bàyyi xel bu baax a baax xam ne ñëpp taalibe sëñ Tuubaa la li ci tax a jëriñ mooy taalibe rek te fas yéene doon taalibe sëñ Tuubaa te gën a weef taalibe yi ndax kat na ko Alaaji waxoon lu ñu fay defal taalibe ko def kon nag ñi nga xam ne bu ñu yenu ñooy yenn bu ñuy liggéey ñooy liggéey bu ñu màggal gi damay wax ne sëñ Tuubaa léppam xar baax la li ñu xam mooy li ñu xamoon ba àdduna sa ba léegi mooy nit da nga koy tane di ko dimbale sëñ Tuubaa képp mosa ci ngay gise ci wam li ki taale ngay koy dimbale léppam xar baax la koo xam ne moo la ëppalee moo la gën a jekk li nga koy jox daanaka soxla ko te yow ngi téew ko loolu nga fàtte sa bopp fàtte sa jox ko mooy war naa bàyyi xel bu baax a baax bu dee la gina kon nag lu bàyyi xel bu baax mbooloo mi xam ne te kat lañ ne am na ko waxoon sëñ bi siiw na ne sëñ bi daa waxoon damay bañ tudd tur ndax sëñ bi da ko da war ngeen maa sant bu baax a baax mu ne ko yow war nga doon a sant lu ñu la war a sant mu ne ko bu doon man du ngeen am ci yàlla dara mu ne ko yow lu ma leen war a sant yéen nag mu ne ko bu doon ak nun doo am fa liggéeyal yàlla boo wootee nun ñëpp nu lànk kon nag ñu bàyyi xel taalibe yi bu baax a baax sëñ boobu taalibe kat xamoon nu daa bëgg a doon sëriñ waaye doonu ko kon nag taalibe yi la taalibe yi ñoo tax sëriñ am te it kenn ko ne mën nga boo xëyee balaa jantee so nga ne dinaa am sëriñ waaye kenn mënut ne balaa jantee so am taalibe kon nag taalibe gën a jafe sëriñ fop nañ leen bàyyi xel bu baax a baax loolu xanaa mooy li Cheikh Mamadou Fadel sa waajur waxoon radiyallahu anhu mu ne yàlla jaam ñi la am jaam ñi it yàlla lañ am waaye sëriñ bi it taalibe la am taalibe sëriñ bi lañ am xam naa jaami yàlla jaami yàlla loolu kon lu am solo la kon dénkaan yooyu am na solo lool kenn ku ci nekk xam nga ci sa wàll xam nga tam li nga ci war a jël mu mel ne kon daal bu ñu màggal si ni ko sëriñ bi waxee rek na doon am jàng doon ay bind yoo xam nañ ko ci jël dégg naa nga junji sax wàllu muñ saa suñu ñëwee kenn ku ci nekk fa ngay jógee mën naa sori xataay bi mën naa am jamono nawet lañ nekk ku nekk yaa ngi jàmbat yoon yi lu ne ñu ngi wax waaye nag bu ñu xoolee ci ka ko liggéeyoon ba muy dem ak la mu daj juróom-ñetti at yu manqué tuuti yoo xam ne lim fa daj ci ay metti ki tar-tar liñ ci xam ñun di ko ci mettilu li ñu ci ëmp moo gën a tar fuuf gën a metti fuuf ndax Serigne Touba lu ci baree bari moom moo ñu ko nettali te loolu sax raw nam xel ci ay metti ak yu tiis waaye teewul nee na am na ci yoo xam ne du ma ko wax mukk du ma ko tudd waaye dama ci sant yàlla
kon ginnaaw liñ ci xam ñun liñ ci ëmp moo gën a metti gën a tar ca taxul mu wax fa ngoree di waxu defu fa ngoree di ngor la fa jëf ngor la fa wax ba del si indaale ndam jekku jéggale ne afawtu anil aada i turan li wasi man nafa am li xëy di salman la su at faw bis bi nga xam ne ci la natt ba tàmbale ni ko sëñ Aliou waxe léegi mu woote ci màggal woote ci cant ca loolu bariwul lu ñu koy faral di ko gis ñu bari bis bañ jàpp ne ca la ñu amee ngañaay mala ca lañ dem ba gañe ca li ñu woote ñoom waaye moom bis ba mu tàmbalee jàpp na ne bis boobee mooy bisub ngañaayam mooy bisub ndamam mooy bisub tawfeexam mooy bisu xéewal yi nangu na bis bi ko yàlla teg coono bi mu bég ci bis bi nga xam ne ci la ko yàlla teg coono bi nga xam ne kon nangu dogal bi yàlla dimension boobu journaliste yi lañ koo xam ndax ñu bare ba dañu juum naa bis bi sëñ bi ñibbisee bu ñibbisee war nañ leen ko fàttali bu waxtu ba ne leen xamal ne waaw bañ xam ne sëñ Tuubaa bokkut ak kenn wallaay est-ce que waaw ndax ñu bari dañuy jàpp ne bis bu ñibbisee la waaye su boobaa kon day mel ne day yem ak waaw bis bi ñu ko jàppee teg coono ak bis bi mu génn àdduna beneen bu moom rek laan lañ ci tudd waaye ñaar yooyu lañ koy tudd te yooyu ñaar yooyu benn neexu ci waaye fu ne teewut loolu lépp bu dikkee ak cant lañ koy def la ko waral nag kon man damay wax ne afawtu ga xam naa ne génn ci ndax yaakaar naa ne sëñ Aliou man damaa gis benn at moo xam ne ci jombut sax ba tey mi ngi am ma gis délégation français armée française dikk ñëw di siyaar si sëriñ bi defe naa boobu sax suñu seet Sidi Mokhtar ngi fi boobu laa gisoon am na ci boobu suñu El Hadj Baar defe naa ne waaw am na ci waaw defe naa ba léegi sax ñu ngi ko def yaakaar naa ne ma ne bu ñu demee ba bisu fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar ñuy gis ab tubaab di mën a daagu fii ci réew mi rawatina Touba ba noppi dara fekk ko ci mu nekk rek ci jàmm ñu di ko berneel sax boole ci defe naa ne afawtu rek ko waral borom afawtu ji kon moom loolu lépp da ko lëbati quoi def ko cant def ko dogalu suñu borom jàpp na ñee ay sabab lañ rek yu jaar ci ñoom dañoo defe ne ña ngi koy sànq defe ne ñu ngi koy sonal waaye moom fekk la suñu borom waxoon rek yaa naaru kuur yi bardan wa salaam ala Ibrahim ña ko doon dugal ci sawara si dañoo jàppoon ña ngi koy sonal waaye moom ma nekk ci biir moom ak cant rek la fa nekk woon loolu defe naa ni mënees na koo mandaxe lu mel noonu kon loolu bisu cant la sant nag ak jëf la ni sëñ Bassirou waxoon rek radiyallahu anhu ne sant ñetti étape la ilmun wa xaalun wa amalun kon da ngay xam li ñu la defal ba noppi sëñ bi li mu wax léegi ne fokk ñu jéem koo xam jànge ci ay bind loolu day wane ne kon bala ñoo mën a sant dañu xam ba noppi kon nañu xam li ñu sëñ bi defal ak lañ am ñun ba noppi bu noppee nag la ci tege mooy xaal bi mooy mbégte mi ba ci tege nag mooy nga jëfe ko cant dañ koy jëfe waaye du yem rek ci ay làmmiñ kon nag nañu fi jëfe ndigal moytu tere ca bu jàllee itam ñu wéyal loolu wàllu berne itam na bari lool na am solo lool waaye nañ ci bàyyi xel ñi nga xam ne itam bu ñu añee duñ reer ca itam bis bi sax dana ñëw ñuy ami coono nañu fexe ba berne yi nay àgg ci ñoom waaye itam bu bis ba jàllee itam nañu xam ne am na ci ñoo xam ne ca loolu la ñuy delluwaat nan lañ di gestu bu baax a baax rawatina ñi nga xam ne yàlla mën na leen am nañu am te xam ne ko am lu ëpp sa dund bis xamal ne la ci des dañ la ko séddaleloo boo amee xel lay sax sant nag mooy nga rafetal séddale wi ca bañ ci am parparloo bañ ci am xej ak seen waaw ñi ko gën a soxla waaw ni ko suñu Aliou waxee ñi ko gën a soxle na leen di gën a bàyyi xel waaw lu seeb laa waxoon daj fépp am na nawet boo xam ne daa waxoon ne xar baax moom xar baax yi sa xar baax na du daj fépp waaw léegi bu ñuy dimbalee nañuy gën a dimbale ñi soxla dëgg ñi nga xam ne am lu ñu jàpp ma kuy dimbale sax jar na ko nga joxe tuuti ki nga xam ne am lu ñu jàpp ba noppi jox lu bari ñu amul dara kon na message baa ngoog kon nag nañu dimbale ca dimbale ñi gën a soxla woo ñooñu kon loolu mooy am solo kon nag jërë ngeen jëf sëñ bi ñu ngi lay sant baax di la gërëm lu ci dëng rek nañ xam ne yow laa ruus ba mënuma waaye jubluwuma ci dara lu doon du bëgg ma tooñ kenn waaw wax nag dafa naqari wax ak ñëpp ndax man xol laay waxe te kuy wax ak moo la war a wax xol xel nga war di waxe waaw jërëjëf Mbacke Balla sëñ bi sant nañ bu baax wax dëgg yàlla wax gi nga wax ne da ngay wax xol boobu mooy li nga wax mooy li nga gëm ngay wax te wax nag bu jógee ci xol lay tàbbi waaw li ñu wax naan yër di wax ak yëg di wax bokkuñu ki yëg di wax moom dafa yër ba noppi boole ko nag ak yëg-yëgam moo tax fu mën a def rek ña amee yëg-yëg faaw ñu dégg ko kon nag loolu am na solo lool kon xam naa ñi ngi lay sant bu baax Mbacke ci dalal gi ñu dalal fii ci turu rajo bi yëpp ci njiitu sëñ Cheikh moom sëñ Aliou waaye soxna maam Fatou Mbacke sëñ Ablaye Samb ak mboolem ñi nga xam ñoom lañu ànd fii sëñ Moustapha Niass ak ñëpp ca xam ne am na ñeneen ñoo xam sax bëggoon nañoo teew si waaye tey dafa xat lool boole kook ay yeneeni programme loolu moo tax waaye daal sant nañ bu baax a baax ndax xam nañ ne amoo jot waaye teewut bëgg lu baax ak itam liggéeyal sëriñ bi li mu la jaral loolu rek ak ñëpp jariñu ci loolu moo tax rek nga nangoo ñu lii lépp.
ji mas na ko wax mënuma gàntul kii daal daa am lu ma ko doon wax booba jarul nettaliwaat mu ne kii de mënu wax ko ne ko gàntu nga ñu bari bu boole ma ci mu ne kii de mënu ko gàntul dara yéen mënu laa gàntul dara yaa ngi suñu Cheikh daal loo ji ci yéen moo tax waaye bu doon kenn dama naa dañ ma jégal waaw mënu ma gàntul dara waaw Mbacke Ba loolu nag moom suñu soññ la kon loolu moom sama xol sedd na ci lool ci itam am naa ci yëg-yëg boo xam ne xam naa ne li may defar mooy soññ kooku bu baax a baax waaye nag Mbacke yow moom gëmal ne day yow sama waajur nga waaye tamit day xam naa ne def boole nga ma ci say xarit maa ngi ñaan te mu gën a am waaye tamit boole nga ma ci say soppe muy ñu la sopp lool boole ci ca xam naa it loolu maa ngi ñaan mu gën a am jàppal ne daal waxtu wu nekk saa su ne man maa ngi lay bàyyi xel waaw li may ñaan suñu borom rek mooy yàlla suñu borom yàgg la fa loolu ma ànd ak wér ak tawféex ak ngërëmul Serigne Touba ba lépp loo xam ne am nga yéene liggéey ko ci liggéeyal Cheikhul Khadim ca xam naa ne sa liggéey sa yéene rëy na lool yàlla nga ci def ba def ci lu kaw bépp ñor seeral na daal bég nañ ci yow lool suñu xol sedd na ci yow lool waaw bariwul waaye maa ngi lay déglu am na émission booy def ci xalifa Sëñ Tuubaa yi maa ngi koy déglu bu baax a baax waaw yàlla nañ ci yàlla gën a jàppale defal leen ngay am ndam ci li ngay def bu faaw te lépp lu ci njuumte la fakkasal yàlla musal la ci waaw jaay Sëñ Tuubaa loolu de gën na maa soññeeti bu baax a baax kon nag sama xol sedd na bu baax a baax dana tax ma gën a ñeme nag ci yoon wi jërëjëf Mbacke kon nag ñu ngi lay sant di sant mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñu doon teewlu ci rajo Jant bi FM Touba 95.2 ak Thiéniere FM ci Ndakaaru 88.6 ak Lergui FM ci Louga 94.6 ak itam ci Jant bi TV ñoom itam ñi ngi ci seetaan ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax jërë ngeen jëf ñu dig leen daje kon baneen jotaay waaye itam ci baneenub ëtt di leen fàttali ni fii la woon ci kër sëñ Aliou moom Cheikh Mamadou Fadal mu jotaay bi ñu jagle woon kër sëñ Fallou at mu jot nag ñu tànn ci kenn ci njaboot gi jagleel ko mu nekkoon seen mbokk al imam ni al mahmoud wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen site bi di jant bi TV di site buy woote jàmm liggéey jub juboo jubale ak jaamu yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk ak jant bi TV aboneel bés kolos bi man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.